salaamaaleykum docteur Mbengue yaakaar naa Bamba Mbengue su ma jumul noonu la tudd da doon jéem a jubbante oustaz Makhtar Sarr waaye moom it dafa def ay juumte ci xadis bi nga xam ne dafay jàngale ni tudd yàlla manees na koo def lu ëpp ñaari téeméeri yoon maanaam lu ëpp téeméeri yoon lu ëpp 100 fois manees na ko def 200 fois ñu bëri nag ci boy yi maa ngi gis ñuy jëfandu ci vidéo bi di wax man sax naruma ci woon wax waaye benn waaye moo ma ci identifié te comme que waxoon naa ci xadis bi am naa droit leeral du question que ni damaa faral Makhtar Sarr di dal ci kaw docteur Bamba wala damaa faral déedéet damay wax damay seede dëgg te yàlla rek tax mbokk yi nañ dem yéen ñëpp ñi jàngandoo ñaari xadis yëpp ñi déglu buñ paree ñi déglu ki nga xam ne mooy benn base nga xam ne seex la ci salafiye gi seex bu mag doon def ay fatwa ñu bari di dellu ci moom dinaa leen tegal audioom lan la wax te li Makhtar Sarr wax lu oustaz Makhtar Sarr wax ci loolu la ànd kon nag wala yajrimannakum shana'anu qawmin ala an la ta'dilu i'dilu huwa aqrabu lit taqwa li ma leen waxoon encore une fois dem leen ngeen jàngi bàyyi déglu seex di wax na wala oustaz di wax na boo yu bëri ñu ngi ciy jëfandu docteur Bamba bu doon maa yow di nga génn defaat leeral hadis bi nga xam ne moom la oustaz Makhtar Sarr indi te mu nekk ci musnad Ahmad di hadis bi yonent bi alayhi salaatu wasalaam di wax ni man qaala fi yawmi mi'atay marra laa ilaha illa allah wahdahu la sharika lahu ba mu jeex lam yasbiqu ahadun kaana qablahu wa lam yudriku ahadun kaana ba'dahu illa bi afdali min amalihi képp ku wax fii yonent bi alayhi salaatu wasalaam waxul bis waxul ci suba yi wala ngoon dafa wax rek képp ku wax laa ilaha illa allah wahdahu la sharika lahu ñaari téeméeri yoon 200 fois ci bis bi kenn ëpp la yool ci ñu la jiitu wala ñu la mujj lu dul koo xam ne jëf na lu ëpp li nga jëf mooy ki nga xam ne wax na lu ëpp 200 fois gis nga moo xam ko wax 300 fois wala ku wax 400 fois loolu boo demee ci surraax yi ñi nga xam ne ñoom ñooy sarxa xadis yëpp xam nga lan lañ lay wax wa binaan ala zalik fa inna zikrullahi mi'ata marra aw aksar ka mi'atayn aw alf huwa amrun masruun wa muraghabun fihi wa kullama zaada al muslim min zikrillah zaada ajrahu déglu leen ma firil leen dañoo ne kon ci lii manees na ci tabax ne képp ku tudd yàlla ñaari téeméeri yoon wala junni yoon ñaari téeméeri yoon wala junni yoon xamal ni tudd yàlla ñaari téeméeri yoon wala junni yoon mbir mu ñu sartaal la mbir mu ñu yoonal la ci sariya te saa yu jullit bi yokkee lu muy tudd yàlla payam di yokk yow docteur Bamba da nga wax ni hadis bi moo koy firi mooy hadis bi nga xam ne moom moo nekk ci sunanul kubra di hadis 10335 ba léegi ci tariq amr ibn Shuayb an abihi an jaddihi man qaala fi yawmi mi'atay marra la ilaha illa allah wahdahu la sharika lahu lahul mulk wa lahul hamdu wa ala kulli shay'in qadir nga xam ne am na beneen riwaay bu indi ci suba yi ak ngoon yi nga ne hadis bi mooy firi hadis bële suba gi téeméer ngoon gi téeméer lii docteur Bamba sa wax la lii sa wax la su ko defee hadis bi nga xam ne moom mooy wax téeméeri yoon ñëw na ci saxiixul Buxaari ak saxiixul Muslim nga gam-gam le woon hadis boobu sax ak hadis bi nekk ci sunanul kubra moo gënoon yàlla waaye defoo ko hadis bi nag nee naa la lii la ci borom xam-xam yi wax léegi dañuy dellu léegi docteur Bamba yow ak ñi lay jàppale boo yi nga xam ne ñu ngi wax di la jàppale benn base rahimahullah lan la wax benn base dañ koo laaj ndax tudd yàlla hal yajuz an yaqulaha akthar min 100 marra wa hal yajuz an yaqula hadha dhikr fi al-masa aydan lii yëpp dañ ko koo laaj benn base déglu lu mu doon dafa ne na am yusra al iksar min zikrillah fi kulli waqt walaw alaf marra après ci la leen waxee nag lakin hadha alladhi qulnahu qalahu an-nabi sallallahu alayhi wasallam qala an-nabi man qala fi yawmi 100 marra la ilaha illa allah wahdahu la sharika lahu ilah ba mu jeex li mu ci teg mooy walam ya'ti ahadun bi afdali mimma ja'a bi damay bañ a lire hadith muy gudd xoolal déglul fi bu baax walam ya'ti ahadun bi afdali mimma ja'a bihi illa rajulun amila akthar min amalihi mu ne yeneen bi li mu wax mooy képp ku wax la ilaha illa allah wahdahu la sharika lahu ñëwaguma ci hadith waxuma ci hadith musnad ahmad maa ngi bi nga xam ne moom moo ñëw ci sahih bukhari ak muslim lu dul ni da nga kenn génnul kooku jëf lu dul ku jëf lu ëpp lam jëf mooy kon ki jëf 200 yee ñëw ci musnad ahmad alquranul karim benn base daf cee dellu mu ne bokk na ci ay layam mooy yàlla moo wax ci alquran yaa ayyuha allazina amanu zkurullaha zikran kathiran wa sabbihuhu bukratan wa asila yéen ñi nga xam ne yéen a gëm yàlla del leen tudd yàlla tudd gu bari gis nga moo tax ibnu taymiya doon na wax ni daan naa jéggalu yàlla lu mat junne yoon wala lu ko yées waxul ñaari téeméer yoon wala ñetti téeméer yoon de lu mat junne yoon wala lu ko yées wala lu ko ëpp ibnu taymiya doon na wax lii man nee naa su may tontu wax dëgg yàlla ci ñi ngeen gëm di dellu si ñoom ñi ay borom xam-xam man tamit ma respecté leen warmaa leen ci ñooñu laay dellu benn base bokk na ci li mu waxaat mooy innal muslimin wal muslimat wal muminin ba fi mu jeexee wa zakirina allaha kathiran wa zakirat nee na lii mooy wane ni kon manees na tudd yàlla lu ëpp téeméeri yoon comme ni mu ñëwee ci musnad ahmad
léegi nag yow docteur Bamba Mbengue lan moo tax amoo insaaf jël xadis bi nga xam ne moom moo ñëw ci saxiixul Buxaari ak saxiixul Muslim nga firee ko xadis bi nga xam ne moom moo ñëw ci sunanul kubra te am na riwaay boo xam ne indiwul ngooni suba gi rek la indi. lii moo tax nañ am maandute tuuti ak ragal yàlla ci wàllum xam-xam. beneen bi mooy boo ne bee xadis sunanul kubra mooy firi xadis musnad Ahmad te xadis sunanul kubra li fa nekk lim gën a méngool mooy li nekk ci saxiixul Buxaari ak saxiixul Muslim kon kay gam-gam le woon ñaari xadis yooyu moo gën a yàlla. beneen biit mooy Seydina Omar daan na wax ni ku xëy ci yéen bu mu yaakaar ni dina gont ku gont bu mu yaakaar ni dina fanaan kon kay li nga war a def ci ngoon nga def ko ci suba gi boo waroon tudd yàlla téeméeri yoon ci suba gi nga def ko ñaari téeméeri yoon ndax ab jullit moom saa bu xëyee bu mu jàppantey gont saa bu gonto bu mu jàppantey fanaan te it nag am na riwaay boo xam ne dafa indi suba gi indiwul ngoon gi am na riwaay bu indi suba gi ak ngoon gi gis nga loolu nekk ci biir xadis yi boo ko mënta ràññaatle bëgg a faral ay nit bu mu tax nga tàbbal sa bopp si yenn njumte yi am nañu ko firee comme ni nga ko firee waaye lu ëpp ci borom xam-xam yi liñ firi mooy tuddi yàlla mënees na ko def lu ëpp téeméeri yoon sukkandiku ci xadis bi nekk ci musnad Ahmad sukkandiku ci alquranul karim te ñii la seen dalil gën a wér fuuf ka yow li nga wax bal benn base tamit li mu wax mooy tuddi yàlla mënees na ko def lu ëpp téeméeri yoon lu ëpp ñaari téeméeri yoon bal sax mënees na ko def ay junni yoon kon kay li oustaz Makhtar Sarr wax loolu la alquran wax loolu moo ñëw ci musnad Ahmad loolu la yonent bi alayhi salaatu wasalaam sax daan def comme ni ko suñu yaay Aïcha waxe kaana yazkurullah ala kulli ahyaani kon lii mooy li wér lii mooy li nga xam ne mooy problème bi nga xam ne moom moo am ci hadis yi te amul problème sax waaye seen dégg moo am problème ngir rek bëgg a layal njumte loo xam ne ay nit yàgg nañ ko wax te njumte la nañ bàyyi yooyu léegi nañ dem ci li nga xam ne moom lañ laaj benn base ak moom la tontu ci audio nañ déglu benn base bañ ko laajee moom la tontu naam الإكثار من ذكر الله في كل وقت ولو آلاف المرات ولو آلاف لكن هذا الذي قلناه قاله النبي صلى الله عليه وسلم قال النبي صلى الله عليه وسلم من قال لا إله في يوم 100 مرة لا إله إلا وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير كانت له عدل 10 رقاب يعني عدل رقاب العشر يعتقها وكتب الله له 100 حسنة ومحى عنه 100 سيئة وكان في حزب من الشيطان في يوم ذلك حتى يمسك ولم يأتي أحد بأفضل مما جاء به إلا رجل عمل أكثر من عمل رواه الشيخان البخاري ومسلم الصحيحين حديث عظيم فإذا قاله في أول النهار يكون أكمل حتى يكون في حزب من الشيطان يومه ذلك حتى يمسك وإن قالها الضحى أو الظهر أو العصر أو في الليل كله طيب ولو قال آلاف المرات كله طيب الله يقول اذكروا الله كثيرا يقول سبحانه يا أيها الذين أنكروا الله ليسا كثيرا وسبحوه بكرة وأصيلا ويقول جل وعلا إن المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات إلى أن قال سبحانه والذاكرين كثيرا والذاكرات أعد الله لهم مغفرة وأجرا عظيما ذكر له شأن عظيم بما حدث kon ñun ñëpp dégg nañ li nga xam ne moom la benn base wax kon waxuma la sax téeméeri yoon ak ñaari téeméeri yoon waaye walaw alaaf marra la wax donteen sax ay junni yoon yém ak lu Seexul Islam Ibnu Taymiyya waxoon daan naa jéggalu yàlla lu ëpp junni yoon wala lu ko yées kon nekkatuñ foofu moom loolu moom yaakaar naa te gis nga Tuhfatul Axyaar dañ ko see laaj ne gis nañ xadis bi ci yéen muy xadis Sahih Bukhari ak Muslim benn waaye nee na ma benn base xanaa indiwul xadis Musnad Ahmad bi moo tax mu dem ba ci biir gis xadis bi nekk ci Musnad Ahmad moo tax mu dabaatal waaye alaa kulli haal loolu xam ne dama ko koy bàyyee léegi nag ngal la dañuy ragal yàlla liñ la bëgg a xamal mooy gis nga tudd yàlla yonent bi alayhi salaatu wasalaam ni mu la ko waxee sànq def koo boyal am na fu mu ko tënk am fu mu ko boyalee léegi nag imaginel xadis bi sax li mu ci wax dafa leer lu dul koo xam ne jëf na lu ëpp li nga jëf li yonent bi moo ko waxal boppam moo tax ñëpp firee ko li ma la wax sànq moo tax ñëpp firee ko ni lu ëpp téeméeri yoon wala sax lu ëpp ñaari téeméeri yoon xam nga jàng dégg moo ko ëpp solo te lii moom ngay am boo ñëwee ci alquran li ñi nga xam ne ñooy saxal tudd yàlla lu ëpp téeméeri yoon alquran ñoom lay àndal yeneen ahadis yi ñoom la ñuy àndal boo ko xoon sax ci tahlilaat yeeg tasbihaat yi sax tuuti nga xaw a jege sawaab ka ahadis yi nga xam ne ci ngeen bëgg a sukkandiku xaw ma dara nag lu ma contre ndax xaw ma ko sax sëñ bi mbeng mi xaw ma ko sax xëy na sax mooy loolu maa ngi doog a déglu waxtaanam mais il faut ñu honnête tuuti ci wàllum xam-xam dinañ ma sànni xeer nag naan salafi rek ngay dal fekk demeewul noonu wallahi billahi aleykum ñi ma seede xam ngeen sa li ma taf ci ay suufiyanke di leen radd moo ëpp li ma taf ci ay salafi mais lii mooy dëgg nañu waxante dëgg rek wasalaamaaleykum wa rahmatullah maa ngi jégalu nag bu dee wax ji am na lu ci xaw a maa ngi ciy jégalu bu baax wasalaamaaleykum wa rahmatullah